أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ni leen ziara baax baax di ñëwaat ak yéen ci durus yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ci téere bi nga xam ne mooy tasawudu sixaar ñu fas yéene ci continuer mu tolloon nag ci di ñu jàngal julli yi bu la imaam rawee loolee mu la rawee naka nga koy fayee ci la tolloon jàngaloon nañ ñu jullik suba bu la ca benn rakkaa rawee noo koy fayee jullik tisbaar bu la ca benn rakkaa rawee wala ñaar wala ñett noo koy fayee jullik tàkkusaan moom it bu la ca benn rawee wala ñaar wala ñett rakka naka nga koy fayee kon tey ñu war a tàmbalee ci jullik timis bu ko defee kon ñuy wéy di abonné bu baax tey partager vidéo yi tey aimer dana ci am solo bu ko defee kon mu ne wa waxtul maghribi waxtu timis nag moom min ghurubi shamsi mi ngi tukkee ca sow jant ba ila maghibi shafaqi ba ca fàdduk shafaq al muhazzabi jadi juñ sellal nee na waxtu timis nag moom mi ngi commencé ci bu jant bi sooyee buñ demee ba jant bi so am jant sona buñ demee ba dugg ba jant bi dugg waa kon fala waxtu timis tàmbalee day dema dem nag ba ca maghibu shafaq mooy shafaq mooy yooyu jant bi di bàyyi ci jant bi bu demee teewul dana fi bàyyi ay xonq-xonq yu wane ne jant bi mi ngi fi woon yooyu nag bu ñu demee ba nekkatuñ fi ba fàddu ba jeex takk ba nga xam ne boo xoolee sow bi doo gis jant bi doo gis luy nuróog ne ab jant mi ngi fi woon kon bu boobaa fala muxtaarum timis yam kon timis moom dafa gàtt léegi nag fa in yafut ka neem faat na la rakkaatun ab rakka minha ci timis faqum na nga jóg mu kabbiran di aji kabbar wajhar te nga beral bi suuratin ci aw saar wa ummi kitaabi rabbika ak nday téere sa borom al karimi ka aji tedd al akrami ka gën a tedd te fus kon nga tuufu bi ajri rabbika ci yoolub sa borom al mukarrimi ka aji terale nee na kon bu dee ne benn rakka daf laa raw ci timis kon léegi ànd nga ak ilimaan ñaari rakka benn moo la raw kon bu ilimaan sëlmalee dangay jóg nga kàbbar wax allahu akbar daal di jàng ak faatiha ak saar danga koy jàng ca kaw nag bu defee daal di rukkoo sujjóot daal taay sëlmal ndax benn rakka rekk la rawoon ban rakka la rakka bu njëkk ba lu ca imaam jàng faatiha ak saar da ko jàng ci kaw wala ndànk da ko jàng ci kaw kay kon boo koy fay it noonu rek nga koy fay dangay jóg wax allahu akbar jàng faatiha ak saar daal di koy jàng ca kaw nag mooy danga koy beral boo defee daal di rukkoo sujjóot daal taay sëlmal mu daal di jeex wa haysuma yafut ka fu mu la faatee minha ci timis rakaataani ñaar rakka kon faqum jógal bi siwat takbiiri ci lu dul kàbbar bi laa tawaani ci lu dul yeexe wal taqra te nga jàng alfatihata fatiha almuazzama jëri juñ màggal zarfal ulumi kay ndabal xam-xam ya wal muna ak mébédi almukarrama kay yuñ teral wa suuratan aku saar bil jahri ci ak béral wa ji te nga di wa tashahudi ak taaya wa ji te nga dikke bi misli saa ci kem bii ma wax wasallim te nga sëlmal tuhmad kon def na la sant nee na bu dee ne ñaar rakka daf laa raw ci timis kon léegi ça veut dire que ànd nga ak ilimaan benn rakka ndax timis la léegi kon benn rakka nga am ilimaan daal di sëlmal kon raw nañ la ñaar yooyee noo koy fayee bu ilimaan sëlmalee jógal te bul wax allahu akbar bu la rawee ñaar rakka ci timis bu ilimaan sëlmalee boo jógee bul wax allahu akbar dangay jóg rek commencé jàng faatiha aku saar mooy wal taqra al faatiha danga jàng faatiha aku saar mooy wa suuratan te it nga béral ko
nga bu ko defee daal di rukkoo daal di sujjóot daal di taaya da ngay taaya parce que ilimaan ànd nga ak moom benn ak benn bi nga jot a fay muy ñaar kon da ngay toog boo toogee taaya ba pare mooy wa tasawuti boo toogee taaya ba pare nga jóg indiwaat baneen bu mel ne comme bii nga fay mooy kon da ngay jóg wax allahu akbar jàng faatiha aku saar daal koy béral daal di rukkoo sujjóot daal di taaya sëlmal mu jeex ndax ñaar lañ la rawewoon kon bu ñu la rawee ñaar ci timis boo jógee doo wax allahu akbar da ngay jàng faatiha aku saar waaye foofa da nga fay toog boo toogee indiwaat baneen boo xam ne da nga fay jàng faatiha aku saar te yëpp da nga koy jàng ci kaw ndax ñaar rakkaa yu njëkk ya la ilimaan rawe ñaar rakkaa yu njëkk ya ilimaan da ca jàng faatiha aku saar da koy béral it kon boo koy fay it da ngay jàng faatiha aku saar te da nga koy béral waaye nag rakkaa bu njëkk bi boo ko fayee da ngay toog ndax léegi benn ba nga ànd ak ilimaan ak benn bu njëkk bi nga jot a fay loolu day nekk ñaar kon da ngay toog bu ko defee boo taayaa ba pare nga doog a indi baneen boo xam ne moom it dañ cay jàng faatiha aku saar bu ko defee daal di rukkoo sujjóot taaya sëlmal mu jeex kon moom maanaam bu dee julli timis moom benn ñu rawale ca benn wala ñaar voilà benn ñu rawale ci benn rakka wala ñaar rakka voilà mais bu ñu la rawee ñett moom mooy yow bokkatoo ci julli ga parce que moom ñett rakka rek la xaaral ma fay connexion bi parce que daa mel ne day indi ay